قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant di leen gërëm ñoo ngi fii nag tey ji ci Touba ci Daaru Xuddoos nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci bis bu tedd bi nga xam ne ni moom la ñuy waajal tey ji nag boo leen seenee mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw ñu ngi def liggéey bu am solo mu di am mbale mi nag bokk ci jëf yi ñuy def di ko gàttandoo màggal gi buñ sukkandikoo sax ci gëstooy borom xam-xam yi wax nañu ne mbale mi Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko joxe woon digal waaye moo ko jëkkoon a def loolu tax na nag biñ tàmbalee màggal gi ak léegi saa suy jub si rek ñu koy def di ko waajale màggal gi mbale mi nag ci taxawaayu commission bi nga xam ne ni ñoo ko yore lëkkale mbooleem buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha yi booba ak léegi mbooleem matuwaay yi jël nañ ko waaye kuréel yi nga xam ne itam dañuy saytu wàllu mbale ci dëkk bu tedd bi Touba mën nañ ci wax UCG wala itam waa mairie de Touba ñëw nañu waaye daayira yi aju ci kër gi ak xarit yi ak soppe yi ñoom ñëpp nag ñëw nañ fii ci Daaru Xuddoos xëyee ko ngir seetal dëkk bi ni ko Cheikh Mouhamadul Moustapha santaane woon ci fàttali màggal gi ñu ngi ko jàpp nag dimanche bii di ñëw incha allah di bis bu tedd bi nga xam ne ni Cheikhul Khadim mu wax na ne mooy bis bi ko gënal ci bisam yi mooy bis bi muy jàkkaarloo wala bis bi mu dajee ak boromam kon daal ñoo ngi fi ci Daaru Xuddoos ngeen gis mbokki talibé yi de bale kon ñu ngi ñaan daje ci ak ngërëm sëriñ bi jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Ablaye gannaaw bu ñu nuyoo waa Sénégal ñi seetaan ak ñuy déglu nuyu waa extérieur ñi di safoo site yi waaye di nuyu baax bis bu tarxee bi ci njiital sëriñ Youssou di rafetlu suñu relation ndax ña nga ne di baas ci wilaya te relation bi moo ko war ndax liggéey sëñ Touba la ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wéttali bu leen ëbbal bunt bi tàqalee am na ci ko xul am kon moonu boole ak ñoom ngir Serigne Touba ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal ci question bi nga ma laaj di bis bu am maanaa muy bisu waajtaayu guddi gi Serigne Touba fanaante woon Touba te moom ci bopp mu waxaloon boppam sëñ Mourou Moussa ne ko su ngeen fexee ba yóbbu wuleem na Touba dana mel ne demalu ma la noonu fenn kon bis boobu la ñuy màggal guddi googu ko sëñ Mourou Moussa jële woon ci Njaareem andi ko ci Touba guddi googu la ñuy màggal nun màggaluñ dem nga ñibbisi gi ñibbisi Touba la ñuy màggal te guddi googu la màggal si woon mooy fukki fan ak juróom-ñeent di ñaar fukki guddi googu la bis boobu la ñuy màggal moo tax màggalu Daaru Xuddoos ba ba àdduna tukki guddi rek la mën a doon loolu rek lañ moom la ñuy màggal di ko wàcc nag ci wàccaayu ni mu ko waxee ne nañ ko màggal ci sunna ndax sëñ Touba léppam sunna la julli jàng alxuraan ak bernde ndax loo mën di gis bernde boo déggee ñëpp di ko bàkkee Daaru Xuddoos mooy sëñ bi jàngkatu alxuraan bi sikkarkat bi jàngkatu xasida bi bu ñu lekkut àdduna kon li waral bernde bi loolu la waaye boo fi ñëwee da nga xam ne li sëñ Touba gënoon a bëgg dañ ko def mooy jàng alxuraan dañ ko jàngal xasida lépp ci wàccaay jërëjëf sëñ Ablaye looloot la ciy tënk mooy mbale mi du ñun ñoo ko sabal bu sëñ Mourou Moussa ma ko waxoon moo waxoon ba bis ba ñuy waajal màggal gi la génn fii ci buntu kër bi jëlug baleem ŋàbb baleem mag ñu ne ko déet Mbàkke mu ne leen da ngeen li ngeen bëgg laa bëgg bis bi Serigne Touba ñëw Touba képp ku fi setal lu toll tàggum bi ci ñuy setal say bakkaar loolu moo waraloon mu jëloon bale gi di bale ba noppee mu ëmb ko ci mbëbbam ba gis fu mu ko mën a sotti looloon xalif bu fi nekkal sëñ Mourou Moussa yaay ubbi mbale mi ba sëñ Amadou Moutar yàlla na ko yàlla yeggal te wéral ko ak njaboot gi mu ko bokkal muy Serigne Moussa Mbacke moom sëñ Sidi Moutar te ku yilif guy mbind yaay yilif Daaru Xuddoos wala ñu yilif Daaru Xuddoos yilif guy mbind waaye jëwriñam sëñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem njaboot yëpp te ci njiital sëñ Ousmane Mbacke nag ndax diwaanu Mouridina bi organisé màggal gi Serigne Ousmane Mbacke moo ko jiite base bi itam wàccaay la ku woo nit wut foo ko defal base bi loolu rek lay firndeel wilaya ne fi ñu ànd ak liggéey bi waaye Daaru Xuddoos bu ñu xasee taxaw wilaya amatul islaahu daara ni amatul lépp amut sëñ Mourou Moussa rek am moo waral taxawaay bi laa tasfikuuna dimaakum wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum summa aqrartum wa antum tashhadun. waaw màggal gi de moom dafa tolloog ku ci nekk na nga ca sóoboo rek la nga cay am noonu nga ko cay amee ndax nit ku nekk ci jëfam lañ koy fayee te it comme sëriñ bi comme moo waxan ne nañ ko dajaleel mbooloom
te nun ñëpp ñu bëgg a bokk ci mbooloom Serigne Touba mi jàpp naa ne taalibe fu mën a nekk ci biir réew mi la ko war rek mooy bis bi jotee muy 20 muharram fu waay mën a nekk te man ko la nga jàppan lépp nga bàyyi ko ñëw fii ci Daaru Xudoos fanaan fi ba asamaan set ndax sëñ Mourou dafa waxoon ne juboo naag boroomam ci képp ku fi fanaan ci lu neex yàlla ba jant fenk la fi nga tàggoo ak say bakkaar bay mel ni liir bi doog a judd kon loolu nit du ko am xam ko di ko sàggane ba ñàkk ko te it nag kenn wóorul ndax màggal gii ñu jublu si nii sax nun ñi taxaw fii tey ndax dinañ àgg ci bisu màggal bi wóorul kenn kon suñ ca ëgsee kenn wóorul ne ndax déwén dina ma fekk ba may dellusiwaat ci màggal gi kon nun ñëpp war nañoo farlu bu baax a baax góorlu ba nga xam ne bisu màggal bu su ñëwee na ko Serigne Touba bëgge woon Cheikh Mouhamadoul Moustapha bëgge ko ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yitte ñëw fanaanal ko ci dëkkam bii di Touba saa yu jant fenkee ñu delluwaat fañ jóge woon ñu ngi ci soññ nag suñu bopp waaye di ci soññ mboolem taalibe yëpp ndax màggalub Serigne Touba la ndax mooy bis bi mu daje woon ak boromam mu di ko fay loolu la sëñ Moussa Ka di junj rek ca olofal ga noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba kon ki engagé xeex ba nga xam ne fay rek ka ca des su fekkee ne am Fallou Ndiaye daa dikk taxaw bëgg a fayeeku yaakaar naa ne du fa jëlee ab dërëm kon nag engagement bi rek mooy tax njariñ am ci ñoo ngi soññu ñëpp nag ku ci nekk engagé wu ñëw ci màggal gi na ko sëriñ bi bëggee Cheikh Mouhamadou Moustapha bëggee ko noona